بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ñoo ngi ndokkale ñëpp ci weer bu tedd bi ñu tàbbi di weeru koor, di weeru tedd, di weer woo xam ne weeru ngëneel la, di weer woo xam ne sunu borom tabaaraka wa taala moo ko jagleel xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam comme ni ko waxee ci alquran: yaa ayyuhal ladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. suñu borom tabaaraka wa taala day wax ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla te dëggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, farataal naa ci yéen koor comme ni nga xamee ne noonu laa ko farataalee woon ci ña leen jiitu. kon mu mel ne woor du ñun xeetu Muhammad ñoo ko ñu ko def, waaye nekk am na ñu ko daan def njëkk ñuy ñëw. waaye nag lenn rek mooy résultat bi nga xamee ne moom lañ jëlee ci koor, muy ak taqwa. ndax lan la'allakum tattaqun. suñu borom nee na ndax ngeen ragal yàlla. kon mbokk yi bu ñu waxee koor dafa am ay farata waaye dafa am ay sunna, te lenn lu ne rek jullit bi daf ko war a xam njëkk muy soobu ca weer wa. comme ni nga xamee ne noonu la ko Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul waxee. Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul nee na koor ñaari farata rek la am, comme niñ ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: siyaamuna lahu faridatan bila ziyadatin wala nuqsaan. kon koor ñaari farata la. bi ci njëkk mooy yéene ak fegu ci lépp luy waral dog. niyatuna wa kuffuna an muftiraat li wajhi baaqin mut'amin bi tayyibaat. yéene mooy ci bés bu njëkk ba rek ca guddi ga njëkk jàpp di jot nga fas ci sa xol ni man de fas na maa yéene woor weer bi yépp ba mu jeex ci kàttanu yàlla. loolu nee nañ boo ko defee rek doy na walis yeneen bis ya, lu fekk amut lu la gàllankoor a sa koor dog. sa koor saa yu xasee dog ci gàllankoor day war nga sufaat yeneen yéene yu gën a bees. waaye tey sa bopp ci lépp li waral dog. li waral dog bari na lool lool lool. ñu gën cee ràññeele lekk ak naan ak jaxasoo ci digg bëccëgu weeru koor. kon ginnaaw bu ñu sàmmanteeg farata yooyu day war ñu xam sunna ya. sunnay koor ñett la. ñu ko Sëñ Tuubaa waxee Xaadimu Rasuul: masnuunuhu salaasatun indal labib ta'jiilun al futuura min ba'dil ghurub. day wax ni sunnay koor ñett la. bokk na ci gaaw a dog, waaye yéexe xet, waaye téye sa làmmiñ ci wax ju amul njariñ. mu mel ne day dëppoog xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax naan: man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yaqul xayran aw liyasmut. waaye tamit koor ni ko Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul waxee ajuwul rek ci ñàkk a lekk ak ñàkk a naan, waaye koor mooy sa cër yëpp dañoo war a woor. sa làmmiñ daf ko war a téye, sa bët yi bu ci xool lu xaraam, sa nopp yi bu ci déglu lenn lu xaraam, waaye sa tànk yi bul dox jëm ci lu xaraam, sa loxo yi bul si jot li ko lenn lu xaraam, sa xel mi it bu ci xalaat bu ñaaw bu lay tax a jamono.
moom Cheikh Ahmadou Bamba di wax ne summa siyaamu fantabihi lam yanhasir fi alamil akli faqat la taamu bari mu ni bari na ñoo xam ne dañu ànd ak mbooloo mi rek di woor te amuñu ci koor ga lu dul coono ak xiif ak mar wa rubba saa'imin ma'al jamaa laysa lahu fiihi siwal majaa fa sawmu an yasuuma kulla atum an kulli ma yufdi fatan misaal kon koor daal mooy nga wooral sa bépp cër waaye téye sa bopp ci lépp li waral njuumte waaye téye sa xool téye sa gis am si anin nazar lil xalaal wal masi wastamai ma al kalaam waaye bépp xalaat boo xam ne xalaat bu suufe la xalaat bu doyadi nga wattandiku ko ndax kat xel moom dafa të boroom parfois di dem dugg foo xam ne du la neex wa kullu fikratin radiyatin kama amsakta an akli wa shurbin an ulima comme ni nga xamee ne noonu nga bàyyee lekk noonu ngay bàyyee xalaat bu ñaaw waaye tamit ngay gis ci weeru koor sama mbokk yi nga xam ne dañoo sant Siise wala Mbay wala Loo wala Ñas ñoom jàpp nañ ne bu ñu wooree rek musiba di kal na leen ba tax na bu demee ba waxtu dog jot dañuy lekk ba mel nag wuy lekk rek nga xam ni dañuy lekk loo xam ne dootuñ soxlaal sax tudd seen boroom wala fàttaliku seen boroom moo tax suñu Tuubaa ni wala tubsiri suhuura wal futuur mumtali al batni fa tahrimal ujur bul baril lekk loo xam ne dafa bari lool ci xarit bi waxtu dog it bul lekk loo xam ne day fiisal sa biir ba di la xañ ay yoon yu baree bari ndax kat képp koo xam ne dangaa feesal sa biir ci ñam wala naan kooku kat def mel ne yow ak bàyyi may rek yéen a yam ndax kat yiw bu bari faat na la yiw bu bari raw na la fa innahu ma'al bahimati stawa id faatahu xayrun kathirun fatawa mu ni ñenn ñi am na si ñoo xam ne dañuy lekk kem nag wuy lekk ba mu jéggi seen biir day fees dell ba duñ soxla woo lenn lu dul nelaw rek ak tëdd wa ba'duhum yaakulu aklal baqar waqta fuduurihi wa waqta saxaar hatta yakuna batnuhu saqila jiddan fasaara qalbuhu mas'uula waaye tamit nit ki saa bu wooree nay faral di ñaan ndax weeru koor waxtu ijaaba la waxtu wi ñu nangu ñaan waaye rawatina ci waxtu wa ngay dog li nga xamee ne moom lañ gën a sopp ci nit ki mu ngay ñaan mooy mu am ak ngëm gu dëgër te yàlla nangul ko koor waaye tamit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne nit ki de saa yoo xamee na woor na ba ngoon buy dog na dogee li nga xam ne mooy tàndarma moo te gën ida aftara ahadukum fal yuftir ala tamri waaye nag bu amul tàndarma fa innahu baraka fa in lam yajid tamra fal maa'u fa innahu tahur tàndarma dafa doon lu barkeel te bari na ay njëriñ lool tàndarma dana fekk xiif bu sa biir demoon ba vide dara nekku ci boo lekkee tàndarma dana la fegal bépp loraange ak coono waaye bu fekkente ne amoo li nga xam ne mooy tàndarma nga naan ndox ndax ndox lu laab la bu mel ne dañ ñuy signalé ni waxtu wi amoon dafa cate kon dañuy yëkkati fii jotaay bi di ñaan yàlla mu nangul ñu sunu jëf yi nga xam ne jëf yoo fen la te jéggal ñu lépp lu ñaaw in uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah
alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Seen mbokk la woon Serigne Sakho Touré ci waxtaanu koor ñu fas yéene ànd ak yéen rek ba koor gi jeex incha allah. koor gi tàbbi na fekk ñu fi yàlla nañu ànd ak moom ba mu jeex di yóbbaale ñu aw yow buy demit yàlla nañu fi bàyyi. wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu ala man ittaba'a al-huda.